salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande mbokk yi suñu xol sedd na lool ci saa su nekk ak njàngale mi nga xamante ni ñu ngi koy njàngale mu dëppoo ak xalaatal ci sa mucc suñu yéene ak suñu ñaan ci yàlla mooy mu mën a ubbi seeni bët fu waay mën a nekk tey déglu xibaar bu baax bi ngir mucc gi mën a agsi ba ci yow ndaxte yàlla ci boppam du gënale waaye ñëpp la bëgg ñu mucc kon buñ ne ñëpp nag amul xaajale amul xeet boo mën a bokk réew moo mën a bokk ak nan nga mën a mel ak làkk booy mën di làkk yàlla sa mucc daf ko soxal kon mbokk yi gis nañu Yeesu Christ maanaam reer bu mujj bi nga xamante amaloon na ko ak taalibe yi waaye dañuy gis bi Yeesu jógee foofu ba wax ak taalibe ba pare maanaam dafa daal di ñaan ci béréb bi nga xamante ni waxtu bi nga ko xamante ni ci lañ ko waroon a jàppee agsi na dañu déglu bu baax li nga xamante moom mooy kàddu yàlla wax ci màcc mu ne bi loolu amee Yeesu ànd ak ñoom ba ca béréb bu tudd Setsamane mu ne taalibe toog leen fii ma dem fële ñaan fa bi mu waxee loolu mu ànd ak Pierre ak ñaari doomi Sebede daal di am tiis ba xonet mu ne leen sama xol dafa tiis ba may bëgg a dee toog leen fii xool ak man bi mu waxee loolu Yeesu dem ci kanam tuuti ne nërëm ci suuf di ñaan ne sama baay bu ma nee am na ma kaasu naqar bii teggi moona bu muy sama coobare waaye na sa coobare am ci waxtu boobu mu ñëw ci taalibe fekk leen ñuy nelaw mu ne Pierre amu leen sax doole xoolendoo ak man benn waxtu xool leen te ñaan ngir bañ a daanu ci fiir seen xol jag na waaye seen mbind woyof Yeesu delluwaat di ñaan ne sama baay bu fekkee ne kaasu naqar bi mënuma teggi namu na ko fekkee kaasu naqar bi mënuma teggi te naanuma ko kon na sa coobare am Yeesu ñëwaat ca taalibe ya fekk leen ñuy nelaw ndax seeni bët dañoo tiis mu daldi leen bàyyi waxaat loolu ñetteel bi yoon noonu mu ñëw ca taalibe ya ne leen nelaw leen léegi te noppalu waxtu wi ñu war a jébbal ci bàkkaarkat yi jege na jóg leen ñu dem xool leen ki may war a ngi nii di ñëw mbokk yi lii moo xew ci njàngale mi gannaaw bu Yeesu wax ak taalibe yi ci reer mujj bi dafa daal di dem ci béréb ci tool bu ñuy wax Setsamane noonu fa la Yeesu tàmbali di ñaan ndaxte bu leen fàtt ni mbokk yi ne Yeesu Kirist bi mu nekk ci kaw suuf dafa yoroon jëmmu nit ki man ak yow da doon yëg lépp luy mettit da doon yëg lépp luy coona te dafa doon yëg lépp li nga xamante ni yaramu nit doon na ko yëg waaye nag li ñu wuutale woon ñun ak moom ndaxte moom du woon bàkkaarkat musuta def bàkkaar doomu aadama yépp dañoo bàkkaar waaye téere yépp seede nañu Yeesu Kirist musu doon a bàkkaar waaye nag Yeesu Kirist dañoo gis ne dafa ñaan lu waral Yeesu ñaan ndaxte Yeesu dafa ñëw ngir def coobare yàlla ci boppam moo tax lépp lu mu doon def dafa doon sukkandikoo ci yàlla baay bi moo waral Yeesu ñaan noonu ne baay bi maanaam bu ma ne am kaasu naqar bi na ma tegge ko waaye bu mu doon sama coobare waaye na sa coobare am gis nañu Yeesu bu mu nekkee ci kaw suuf dafa soxla woon ñaan moom mu nekk doom yàlla aji kawe ji moom mi nga xamante ni yàlla ju gane woon doomu aadama yor njëmu nit kon rawatina man ak yow mi nga xamante ay nit kese lañ dañoo soxla di ñaan bis bu nekk waaye tamit Yeesu wax na lu am solo na sa coobare am waaye bu mu doon sa coobare ba ci bu ñuy jaar ci naqar bu ñuy jaar ci tiis sax dañoo war a ñaan yàlla saa su nekk ngir coobare mën a am waaye pas suñu coobare mën a am ndaxte suñu coobare ak suñu bëgg-bëgg du jur mukk li nga xamante ni moom mooy coobare yàlla saa su nekk dafay wuuteew man lii sama coobare ak li ma bëgg saa su nekk dafay wuute ak li nga xamante ni moom la yàlla bëgg ci man mbokk mi waaye gis na Yeesu Kirist maanaam waxtu naqar ak tiis bi nga xamante ni agsi na te mu nekk waxtu bu mett bi nga xamante ni waroon naa dékku coono ak mettit bu tar ngir yow ak man rek ndax suñu boru bàkkaar ngir ñun ñi nga xam dañoo dégg di yàlla ngir ñun ñi nga xamante ni dañoo tooñ yàlla ngir ñun ñi nga xamante ni dañoo jàdd te ñu yelloon wàññeeku ci yàlla moo waral Yeesu Kirist ñaan ci waxtu bii te xamoon na mettit ak naqar bi nga xamante ni moo waroon a tege ci kaw waaw waaye bu sa coobare na sa coobare am waaye bu mu doon sama coobare ndaxte bu doonoon coobare nit rek wala Yeesu Kirist bëgg a jëfe nit kese rek kon mënoon na ne métti bi dafa diis waaye coobare yàlla
ak bëgg-bëggu yàlla moo nekkoon Yeesu Kirist daj mettit bu tar ngir yow ak man ñu mën a mucc. kon xalaatal bu baax mbokk may déglu, Yeesu Kirist dafa daj coono bu métti métti muy tiis bu métti bu naroon dal ci koom, waaye daf koo dékku ngir yow, daf koo dékku ngir nga mën a mucc, daf koo dékku ngir yàlla baal la say bàkkaar, daf koo dékku ndaxte xamoon na ne yow suba mënoo koo fay, te kenn mënut a dékku li nga xamante ni moom mooy maanaam bor boobu nga xamante ni moom lañ amee leen yàlla te ñu waroon ko fay ñun ñëpp. waaye Yeesu Kirist fay na ko ci bant ba, féexal na la, goreel na la, tey jii boo ko nangoo, tey jii boo ko gëmee yàlla dootu la toppati dara, te génn nga ci dee tàbbi ci dund. maanaam bis doo jaar ci bisu àtt ba ndaxte yàlla ci boppam goreel na la. kon mbokk may déglu, yow mi nga xamante ni nangu nga sa borom ni ki sa musalkat ba pare, na ngay ñaan saa su nekk del sax ci ñaan, waaye tamit ci naqar ba ci tiis na nga ñaan ngir yàlla mën a def coobareem. même bu mbiri mettee sax bul jëm mukk ngi def sa coobare bopp wala sa bëgg-bëgg bopp, waaye na nga wéeru ci yàlla, na nga bàyyi mu lay tànn saa su nekk, na nga bàyyi muy amal coobareem. waaye sa coobare mën naa wuute ak li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëggu yàlla. waaye yow mi nga xamante ni nangoo goo sa borom Yeesu Kirist, amoo goo diggante bu tar, waññagoo ci moom, xalaata na Yeesu Kirist daj na mettit wu tar ngir yow, ngir musal la tey jii. leen rek la yàlla di laaj mooy gëmal te dina la baal say bàkkaar mbokk mi. kon gis na Yeesu Kirist waxtu bi nga xamante ci lañ ko waroon a jàpp, wax na taalibe bi ne leen jug leen ndaxte ki may war mu ngi nii. ci waxtu bi Yeesu Kirist di ñëw ci la ki ko naroon a war ànd ak saraxalekat yi ak takk der yi yëpp ngir ñëw jàpp si fi nga xamante moom mooy Yeesu Kirist. kon njàngale mii di ñëw danañu gis naka lañ jàppee Yeesu Kirist ak waxtu boobu naka la xewee. kon maa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen jox dig daje ba njàngale mii di ñëw. waaye bu ngeen fàtte li ñu wax lépp na des leen rek mooy Yeesu Kirist daj na mettit ngir yow, daj na coono ngir yow, maanaam daj na tiis ngir yow, ngir say bàkkaar rek. jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel fépp fu ngeen mën a nekk te di wàcce jàmmam ci seen dund ba beneen yoon.